bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabilalamin walsalaatu walsalaamu ala man bacathahu allahu rahmatan lilaalamin nabina muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin amma baadu mbokk jullit ñi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. noo ngi sant sunu borom yàlla subhaanahu wa taala di julli di salmal sunu yonentu muhammad ibn abdillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di leen dalal yéen mbokk jullit ñi ginnaaw bi leen nuyoo ci nuyuk lislaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. noo ngi ñaan sunu borom yàlla subhaanahu wa taala mu boole ñu sàmm te boole ñu defal tawfiq. noo ngi ba tey mbokk jullit ñi ci sunu saar woowu di suratu yusufa ñu toll ak yéen ci laaya juróom ak juróom benn. yàlla subhaanahu wa taala di ñu nettali foofu ci gént gi nga xam ne yonent yàlla yusufa gént na ko ba nettali ko waay juróom bu góor wa te mooy yonent yàlla yanqub daal di koy firil gént gi xamal ko ne suñ boroom yàlla daal dina la def ngay nit ku baax def la it li nga xam ne mooy ak yonent waaye it nag maanaam xamal la xam-xam may la xam-xam boo xam ne loo dégg rek da nga koy daal di ko nag comprendre te xam-xamu firi gént da ciy bokkaale. loolu nag moo indi sabab ci ñu duggoon ak yéen wax ak yéen tuuti ci mbirum gént, ndax gént nag xam-xam la, effectivement xam-xam la boo xam ne suñ borom yàlla subhanahu wa taala moo koy baaxe ay nit. du xam-xam bu ñuy jàng nii ba mën ko, déedéet. même téere yi nga xam ne ñoo bind ci mbirum gént, téere yooya boo fa demee ñu naa laan gént tel day firi tel, gént tel day firi tel, léeg-léeg du demee noona. maanaam léeg-léeg maanaam gént nekkul benn matière mathématique boo xam ne da nga koy jàng man ko rek bu ko defee buñ la ne 1 plus 1 nga ne égal 2, buñ la ne 2 fois 5 nga ne 10, déedéet tëddeegul noonu. du matière mathématique, dégg nga. du loo xam ne dafa exact, mais dafay varier, dafay changer, dafay mutéwu. donc gént noonu la mel. léeg-léeg gént maanaam mën ngaa gis benn doomu aadama bu gént nen bu toj. damay joxe misaal rek, ci misaal gént nen bu toj mu firi leneen, mu am lu mu firi. keneen gént nen bu toj mu am leneen lu mu firi lu wuteeg la ko njëkk gént la mu géntoon. loolu su ma ko waxee dama bëgg ñu bàyyi xel ci nit ñiy gént. maanaam léeg-léeg ki nga xam ne moo gént gi da ci joué. ki gént ki kan la? ndax ab baykat la, ndax jigéen la, ndax góor la, ndax kilifa la, ndax borom mi ndombal tànk la, dégg nga, ndax maanaam ndax njiitum réew la. yooyu yëpp da ciy joué. maanaam léeg-léeg ki gént gi mooy kan, loolu dafay joué ba gént gi ñu mën ko, ba dafay joué ba ci gént gi. loolu moo tax du ne képp ku gént jaan rek la muy tekki mooy da ngay am doom, wala képp ku gént maanaam ñu ray la rek la muy tekki mooy da ngay nangam. déedéet, tekkiwul loolu. waaye gént xam-xam la boo xam ne suñu borom yàlla subhanahu wa taala da koy defal lenn ci ay doomi aadama. leer la gu yàlla di di ko defal lenn ci ay doomi aadama, waaye du xam-xam bu ñuy dem sukkandiku ci ay téere nii rek gis ne borom téere bi nee na ku gént war fas la muy tekki mooy nangam, ku gént di tàkk la muy tekki mooy nangam. gént déedéet, mbir mi tëddeewul noonu. képp kuy sukkandiku ci noonu ci mbirum gént mën ngaa réeral ñu bari. waaye li nga xam ne mat nañ ko souligner tamit ci mbir ma mooy, waxoon nañ ko démb te yàgg ci lool, mooy sarax mbokk jullit ñi amul benn rapport ak gént. loolu moom képp kuy dund alquran ak sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam war ngaa bàyyi xel ci loolu. bu dee da ngaa bëgg a saraxe, jógal sa coobare bopp nga saraxe te yàlla rek tax. boo ko defee te yàlla rek tax, njëriñ li nga xam ne yonent bi diggée na ko ci sarax di nga ko am. mooy sarax suñu borom dina ci faj ay jàngoro, sarax yàlla dina ci teggi ay musiba, sarax yàlla dina ci yombal ay mbir lu jafe woon waxalu ma jar. kon mbir yooyu nga dàkk ko, jublu ko ci génne sarax gi te yàlla képp tax. xool lu la neex sa kemtulaay kàttan, lu baax loo xam ne yow mii bu doon yow da nga ko mën a jëfandikoo, nga joxe ko te jëmmu yàlla ji rek tax. waaye gént ba pare ñu naan laan sa gént gi saraxel nangam ak saraxel nangam, loolu musiba la. léegi nag pour noppi ci mbirum gént gi
nañ leen dellu ci xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne Abu Saïd al-Xudri moo ko nettali yonent bi dafa ne man raa minkum ru'ya yuhibbuha fa innama hiya min allah falyaxmadillaha wala yuhaddis biha wa man raa gayra dalika mimma yakrah fa innaha min alcheytan walyastaid min charriha wala yuhaddis biha fa innaha la tadur rawahu Buxaari yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne képp ku tëdd nelaw guddi gént goo xam ne daa neex lool da nga kaa bëgg gént gu la neex gént goo xam ne bi ngay gént gi yaa ngi kontaan ba ni nga yeewoo sax da ngaa kontaan léeg-léeg nit day tolloo léeg-léeg nga nekk ci gént gu neex a neex goo xam ne ki la yee sax da nga koy far mere ngir yàqal gim la yàqal gént gi na mu neexe woon léeg-léeg loolu day dal loolu day am léeg-léeg tamit nit ki nekk di mébét dara ba far gént ko masala nit ki mën na di mébét tukki xel mi nekk ci tukki lool mu lijjanti ay këyit lu ne mu dugg ci mu dëgër mu gént dugg ci avion bi naaw ak moom ca dëkk ba mu bëgg a dem wàcc ko mu ne ca dëkk ba di dund di fa toog ak ay xaritam ak yooyu mu yeewu ndeysaan da ngay yëg ne day kontaan day kii léegi-léegi it nga gis nit koo xam ne maanaam daa bëgg borom kër daa ne ci xel mi lool ndeysaan mu gént dafa cérémonie bu rëy ci wàllu mariage dégg nga cérémonie bu rëy ci wàllu mariage ndeysaan am ci borom kër ndeysaan am ci xew bu rëy ndeysaan nekk ci di dundal jëkkëram dégg nga loolu jëkk rek yeewu xam nga loolu tamit lu ko neex la maanaam lu mu bëgg la mu am voilà loolu nag tekki ça n'a rien à voir ak farrab léeg-léeg ñenn ñi dañ koy tekkee farrab waaye farrab yeneen manifestation mooy ànd ak lii ma wax nii léegi ngir ñu xam ne loolu farrab la ala kulli xaal léeg-léeg nit ki gént dem màkka wër kaaba gi ndeysaan def ay tawaafam dégg nga safa ak marwa musdalifa sànni jamra naan ci zamzam bi dégg nga julli ci kaaba gi dem ziyaara masjid rasul sallallahu alayhi wa sallam maanaam def ay aj màkkam yépp def ko ba noppi daal di yeewu allahu akbar gént gu neex léeg-léeg nit ki gént gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toog ak moom nii ndeysaan di waxtaan ak moom di ko laaj léeg-léeg nit ki gént dugg àjjana ndeysaan xam nga yooyu ay gént yu neex la yoo xam ne yow mi koy dund ci biir gént gi sax da ngay kontaan ba soo yeewoo neexaayu gént gi day continuer di des si yow léeg-léeg am na ñuy dund loolu yonent bi nag nee na bu dee gént gi noonu la mel maanaam gént gu neex la yonent bi nee na boo yeewoo rek na nga sant yàlla santal yàlla ndax yàlla moo lay xibaare moo lay informer mbir mi di la dalal sa xel ci lay wan ne question de patience la rek mais dina am yàlla moo lay koy bégale ci say nelaw nee na boo yeewoo na nga sant yàlla na nga ko nettali borom xam-xam yi nee na yonent bi sax am na riwaaya boo xam ne dañ ne na nga ko nettali ku la yéene jàmm na nga ko nettali ku la yéene jàmm te waxoon nañ leen teg leen seen baaraam ci le fekk ñu ne la boo géntee gént gu neex na nga ko nettali ku la yéene jàmm loolu dafa am solo yonent bi nag sallallahu alayhi wasallam mu ne nag ku gént nag lu wuteeg loolu maanaam lu safaanoog jàmm joojee képp ku gént musiba képp ku gént ay fitna képp ku gént lu tiitlu loo xam ne dafa ragallu ba yow sax sa jëm bopp nga tiit yeewu am na ñuy def noonu am na ñoo xam ne dañuy gént ba tiit yeewu am ñoo xam dañuy gént ba yuuxu yu rëy sax am ñoo xam ne ñoom dañuy gént ba tiit yeewu ba tiitaayu gént gi topp leen ay ci bés bi yépp dañuy ragal am ñoo xam dañuy gént seen kër gi tàkk am ñuy gént sa doom dee am ñuy gént ñu fase la nga gént accidenté oto mbëkk la nga daanu am ay jafe-jafe maanaam boo géntee daal musiba loo xam ne daal gaynde ji la lekk yu mel noonu nga xam ne musiba la yonent bi nee na bu dee da ngaa gént goo xam ne da nga koo ragal nee na boo yeewoo na nga muslu ci yàlla ci gént googu ñaanal yàlla mu musal la ci gént googu am na ci beneen riwaaya yonent bi nee na nga ëf sa loxo càmmoñ ñetti yoon ëffal loxo boo yeewoo rek gént gi xaw laa ragal loo rek ëffal loxo càmmoñ bi ñetti yoon te wax a'uuzu billahi mina shaytaani rajim yàlla na ma yàlla musal ci sama géntug démb gi yàlla na ma yàlla musal ci sama géntug démb gi dégg nga yonent bi nag nee na nga téye sa làmmiñ bu ko nettali gént gu mel noonu yonent bi nee na nga téye sa làmmiñ bu ko nettali kon jàpp naa ne lii mooy njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci mbirum gént jàpp naa lii moom leer na nañ mbokk jullit ñi léegi nag ñu delluwaat nag ci saar wi kon yonent yàlla yuusufa gént na ab gént bu ko jaaxal ndax gént na gis biddéew fukki biddéew ak benn ak jant bi ak weer wi di ko sujootal loolu gént la goo xam ne
amul dara lu mu ci ragal maanaam tiitu ca defu ca dara waaye it nag gént gi am na tuuti xemmemteef waaye xamul lan la mu dem laaj ko borom xam-xam loolu mën naa ne boo géntee gént goo xam ne ragaloo ci maanaam ragaloo la defu la dara dégg nga te nga am ci ak xemmemteef mën nga koo dem laajte ku sunu borom yàlla subhanahu wa taala defal leeruk firi gént waaye nag nee naa la moytul sarax yi bu ko laal dégg nga loolu kon yonent yàlla Yuusuf gént na dem laaj ko baayam mi nga xam ne ak yonent la baayam firil ko gént gi bi mu ko firilee nag mu xam ne aha kon géntam gi xéewal la mu yàlla moo ko tànn ci biir doomi baayam yi ndax moom yonent yàlla Yanqub dafa am fukki doom ak ñaar yu góor la am dégg nga fukki doomu ñaar yooyu ak góor yooyee ñoo tekki ci biir gént gi boo ci wàññee Yuusufa day nekk fukki doom ak benn yu góor léegi fukki doom ak benn yu góor yooyee ñoom ñoo sujootal yonent yàlla Yuusufa loolu di tekki ak nguur ak pouvoir bu ko yàlla di jox ak yëkkati ku ko yàlla nar a yëkkati seen kaw ñoom te moo ci gën a nekk xale jant beeg weer wi di tekki baayam ak yaayam te Yanqub moom yu yonant la kon bu yonant wëlbatikoo di sukk ci kanamu doomu aadama la muy tekki mooy kooku ak yonant képp lay mën a doon ndax yonant moom du wàcc mukk ci kanamu keneen ku dul yonant doomu aadama yépp yonant yi ñoo gën a féete kaw ñoo gën a tedd si biir yonant yi nag am na ay ngëneel am na ay maqaamaat ay daraja kon Yanquba su ko yàlla wonee na yow di nga wàcc ci kanamu sa doom ji tudd Yuusufa yëkkatiku ci sa kaw la muy tekk mooy kon Yuusufa yonant dong la mën a doon ndax Yuusufa mënul gën baayam mukk lu dul ne dafa doon ak yonant ndax baayam ak yonant la loolu leer na kon ci la Yanqub comprendre ne kon sama doom ji yonant lay doon yàlla da koy nommer ab yonant mu continuer mission bi nga xam ne man ci laa ne maamam nekk ci maamaatam nekk ci muy Ibrahim te loolu la muy ak it nag sujjóot gi nga xam ne ay doomi baayam yi nga xam ne ay magam lañ wëlbatiku nañ sujjóotal ko yàlla yëkkati ko ci kawam la muy tekk mooy moom kon borom pouvoir lay doon borom nguur lay doon ku yàlla dénk dara lay doon te loolu nag Yanqub xam na ne su ma ko waxee magam yi dinañ ko soxore dinañ ko iñaane bu ko defee mën nañ koo sax sàkkal pexe ndax kat juif maanaam xeetu yahud xeet la goo xam ne dafa soxor dafa iñaan xeet la goo xam ne bëgguñu kenn ku leen féete kaw ci mbirum àdduna ñoom dañoo gëm àdduna gëmaay goo xam ne pour ñoom rek ñoo war a féete kaw ñëpp ñoo war a diriger ñëpp ñoo war a doxal ñëpp te xeetu juif googu noonu lu ñuy tuddee maanaam tey nga xam ne américains yi ñoo ci gën a bari alhamdulillah léegi yonent yàlla Yanqub ne Yuusufa laa taqsus ruyaaka ala ixwatika sa gént gi bu ko nettali na nga téye sa làmmiñ bu ko nettali ala ixwatika sa frère yi bu leen ko nettali ndax boo leen ko nettalee ñoom mën nañoo firulu gént gi daal di comprendre gént gi li muy tekk bu ko defee ñu xam ne yow mii kilifa nga nar a doon ëllëg yow mii yàlla dalaa nar a jiital suñu kaw ëllëg yow mii yàlla dala fee nar a bàyyi yàlla dafa ñu fay bëgg a bàyyi tànn la yow parce que ñoom toujours dañ doon wax suñu baay kan moo koy donn kan mooy donn suñu papa ci mission bi ko yàlla jox kan moo ko ci donn ñoom ñëpp dañ ko doon yaakaar bu ko defee taw bi naan man lay doon ki topp ci taw bi naan déet man lay doon kii naan déet man lay doon Yuusufa mujjee juddu ci ñoom doon xale bu ndaw ba noppi bëgg leen féete kaw loolu ñoom duñ ko seetaan kon mën nañ koo sàkkal pexe bëgg koo rey yonent bi Yanqub ne ko nag bu ko nettali kenn téyel sa làmmiñ loolu dafa dëppoo ak waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi yonent bi alayhi salatu wasalam ne ista'iinu ala qadaai alxawaaiji bi kitmaaniha fa inna kulla di nicmatin maxsuud yonent bi ne na dimbaliku leen ci faj seen aajo yi ci nëbb ko maanaam di nëbb li nga xam ne mooy say xéewal yi la yàlla di defal nga ci noppi léegi-léegi bañ koo nettali lu bari di ci noppi di ci téye soo la meñ loolu ak yombal la loolu ak sabab la ngir dégg nga mën a réussir xéewal yooyee ndax kat yonent bi nee na fa inna kulla di ni'matin mahsud yonent bi nee na képp ku nekk ci ay xéewal am nañu la ko iñaane effectivement dëgg la moo xam sëy bu neex la moo xam kër gu rafet la moo xam ab liggéey la moo xam moo xam xam-xam la moo xam lu mu mën a doon yonent bi nee na képp ku nekk ci ay xéewal googee am na ci doomi aadama yu la ko iñaane
loolu moo tax yonent bi nee na bu leen nettali ñëpp seeni mbir moo tax xam ne nañ leen delluwaat fële moo xoon teg leen fa seen baaraam mooy ba yonent bi ne boo géntee gént gu neex nee na nga ko nettali ñi la yéene jàmm ñi la yéene jàmm nag mooy ñi nga xam ne wóor na la kii bëgg na la nga nettali ko allahu akbar effectivement parce que jamono bi ngay jàkkaarloog nit ki di ko nettali la nga koy nettali ci seen mbir waaye man de maa ngi waaj a jënd oto maa ngi waaj a tukki maa ngi waaj a def nangam man day sax dafa am naa nangam bi def naa ko te ki nga koy waxal yéenewu la ko ki ngay jàkkaarloo di waxtaan ak moom sa xéewal yooyu moom yéenewu la ko bu sañoon yow da ngay torox loolu mën naa sabab tookeew cat mën naa sabab tookeew musiba mu jóge ci xolam jaar ci ay bëtam mu daal di lay dal ndax cat kat noonu lay jàppee cat dafay jóge ci xolu ko iñaan jaar ci aw làmmiñam dal la wala mu jóge ci xolu ko iñaan jaar ci ay bëtam dal la bi maanaa bu dee da ngaa dëkk ak ko xam dalaa soxore dalaa iñaane te yow foo dëkk rek di wax sa bopp di wane sa bopp yaa xam da ngay wane sa bopp ci ay colin wala ngay wane sa bopp ci làmmiñ foo toll di taltali di wax rek ñi nga xam ne ñooy dégg sa wax jooju te yéene wuñ la situation yi nga nekk mbir mi di naqari seeni xol di bax seeni xol ñu la koy xoolee ci seeni bët loolu Ibnul Qayyim nee na moo gën a garaaw fit nit ki dóor la balu fit nee na loolu moo ko gën a garaaw waaye nit ki noonu tamit bu fekkee nit ki dalaa iñaane ci xolam xol ba di metti ci xéewal yi la yàlla defal mu koy tudd ak làmmiñam loolu it tookey moo gën a garaaw jaan màtt la moo gën a garaaw jaan màtt la wala fitt ji wala jiit fitti la mën na laa indil jafeñ-jafeñ mën na laa rey mën naa yàq sa alal mën na laa teg feebar boo xam ne da ngay faju ba deemee doo wér loolu moom buñ ci toppee mën nañ cee dugg ay wax yu bari mën na cee jóge kon incha allah loolu mooy li ñu bëggoon a def ci ak gendeeku ci laaya yi bokk na ci li lay dimbale ci réussite mooy nga nopp ci sa projet yi téye ci sa làmmañ koo xam ne wóor na la kii concerné wu ko duma ci wax ak moom loolu lay yonent yàlla Yanqub digal li nga xam ne mooy doomam ja ne ko bu ko nettali sa mbokk yi ndax kat mën nañ laa soxore bu ko defee ñu gàllankoor la indi la ay ndëgg sarax pour alak la mbokk jullit ñi nañ leen teg suñu baaraam incha allah fii ba lundi ñu daal di àggali noo ngi ñaan yàlla subhanahu wa taala mu musal ñu ci mboole mi musibay àdduna te saxal ñu ci lislaam wa axiru daawana alhamdulilah wassalaamu aleykum wa rahmatullah